asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi ñëwaat tey incha allah di leen nuyu di leen ziar di leen wax ne tey dañoo ñëw indil leen tey beneen secret bu am solo lool bi jëm si wàllu kànnaar français di ko wax cadenas waaw kànnaar am na nag ñu ko doon laajte moo tax tey ñu andi ko ñu indi ko dañ leen si indil ay leeral dañ leen si indil tam ay secret. ndax boo xoolee ñaari secret moo ci nekk benn bi dafa jëm ci wàllu pour ay diggante moo xam jëkkër ak jabar moo xam daal ay diggante daal moom dafa yaatu moom comme ni ma leen ko doon waxee rek am na beneen tamit secret boo xam ne moom wàllu ubbeekaay wàllu wërsëg am xaalis bu bari wala am ay opportunité yu demee noonu daal foofu moom côté boobu moom loolu la fa. waaye nag tey fu ñuy taxaw dëgg gën faa taxaw mooy wàllu ay diggante waaw su ngeen gisee seen écran bi noonu ñu def fa kër bi ngeen di gis noonu affaire yooyu ngeen xam ne lii wàllu mbëggeel si lay dox te benn secret bi ñoo nag moom wàllu am la ubbeekaay wërsëg waaw di leen ñaan rek comme niñ koy faral di waxee da ngeen utiliser ko si lu neex yàlla def ko si farata waaw ndax da nga nekk nit bëgg ko doo am si mu accès mooy waral coono yi ngeen daj yëpp pour mën a seen diggante bu mën a neex waaye nag ak diggante bi loo bëgg mu neex jaamu si yàlla def si lu baax bu la yàlla demee ba tàggatala nit ki ba mu ñëw si yow wala ba ngeen juboo ba li nga bëgg si nit ki nga mën nga am ko kon fexeel ba yow tam nga jaamu si yàlla waaw def si lu neex yàlla nga jaamu si yàlla loolu laa leen dëgal loolu laay dëgal sama bopp tam. ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di partage vidéo yi pour gën a yokku tasaare xam-xam bi mu gën a yaatu si ñëpp incha allah kon ñu ngi ñëw dugg si kii bi directement li ngeen war a def mooy comme ni ngeen gis nii caabi ji ba ngeen koy jënd nii lay mel waaye da ngeen koy tijji benn yoon nga koy tijji benn yoon nga koy tëj boo ko ubbee nii ba pare gis nga ni mu ubbee ko noonu turu bi ngay gis noonu si biir da ngay jël benn feuille nga bind si. mën nga ko bind si arabe mën nga ko bind si français mën nga ko bind si lu la neex nga jël sa feuille bind si turu nit ki bu dee Adama Diop la tudd bindal turu Adama Diop bu dee Samba Mbaye la tudd bindal Samba Mbaye bu dee Elena Gomis la tudd bindal Elena Gomis yow daal bindal turu nit ki rek nit ki nga xam ne moo lay intéressé yow sa tur bu mu si bokk soo ko bindee ba pare nga jël fekk bind nga si kayit gi turam bindaale si li nga bëgg si biir kayit gi da ngay bind mel ni kuy bind texte mel ni yàlla ngay waxal rek bind texte rek ne bëgg naa sama diggante moom léegi ba pare nga lakk ko ba nekk doom nga jël doom bi def ko si turu boobu noonu ma leen doon wax waaw turu bi nag boo ko si defee dafa am loo war a wax jooju nag mooy cool yi nekk na prononciation bi métti na ni ñu koy waxee xaw na kii te itam lu dangereux la waaw waaye nag sunguf si moom mën nga ko jël nga def ko si biir pare tëj boo defee si biir pare tëj jëlaat beneen caabi jëlaat beneen xomb defaat noonu tëj après nga lonkalante ko gis nga ko nii lonkalante ko ut foo ko def dégg nga ut foo ko denc waaye nag la ñuy wax nag si biir kii bi boobu moom bu simple bi la rek def leen bu simple bi maanaam nga def si kii bi noonu tëj ko baax na waaye nag moom dañuy wax si biir moom dafa nekk ay mbir yoo xam ne moom daanaka dañuy bëgguñ daal di dugg si yenn détails yi te jamono wóoratut waaw te am na yoo xam ne daanaka nit ñi dañuy wër di ko def rek ku la neex rek nga jug dem def la nga koy def ñëw def si biir toog jàpp sa ñaambur te loolu baaxut dañ lay wan ne xam-xam am na rek beneen secret bi jëm si wàllu kànnaar yi rek mooy suratu yaasin boo ko mënee bind junni wala junni ak téeméer ak benn ñu koy waxee sax 1111 waaw junni ak téeméer ak benn wala nga def ko junni rek nga bind ko junni suratu yaasin ba mu jeex soo mënee di def nag miimi yi nga yaatal ko bind sa tur si kaw bind turam si suuf boobu lay gën a dàqati sax soo paree nag saafara soo na da nga siy xooj kànnaar bi da nga ko siy xooj si biir bi tamit secret bu doy waar la moom di xooj ko si biir yaasin bopp nga bind nga luy 1000 yaasin moom xajut si bopp kenn lii koo ko def moom diggante bu waxuma am mais day passé am dégg ngeen incha allahu taala yàlla moom mooy dogal lépp waaye incha allah la ñuy wax waaw gis ngeen
boobu nag soo paree encore da ngay bindaat suratu yaasin yaatal mii bi jël kii bi lem ko def ko ci kànnaar bi takk ko ak wëñ bu xonq wëñ bu ñuul ak wëñ bu weex ba pare nag di zikkar tamit yaasin boobu yoon boo xam ne la moom ku ko def moom macha allah waaye nag foofu lañ fi yemandigum ci secret boobu noonu waaw am na solo loolu boobu secret bii nag ma leen jox moom wàllu fatxu la ubbeeku si wàllu xaalis boobu tamit suratu yaasin dafay ñëwaat yaasin day ñëw waduudu day ñëw waduudu yoonam la yaasin da ngay bind suratu yaasin ba mu jeex mim bu ne nga bind si fidda wala nga bind sa tur bind sa tur si kaw ak sa sant bind si suuf fidda soo paree nga def ko saafara nga jël sungufu sump bu la neexee mën nga ko def si biir ak sungufu caxat su ko defee ne da ngay jël caabi ji fekk caabi ji si biir nga koy ubbee maanaam bu amee saafara si da ngay jël caabi ji nga ubbee ko si biir saafara si ndox mi dugg si pax-pax bi noonu fekk boobu noonu ndox mi du dugg nga def caabi bi kii bi nu mu tuddati kànnaar bi si biir yaa ngi ñaanaale sa soxla di ñaan soo paree rek tëj karaj dégg nga rocc caabi ji jël ndox mi sangoo ko jël kànnaar bi denc bu la neexee caabi yi nga sànni ko géej bu la neexee sax kànnaar bi sax mu nga ko sànni walla géej boo bañee mu lay réer ak yu demee noonu dégg ngeen waduudu bi da ngay bind waduudu au nombre de 20 fois mais 7-20 lay doon da ngay bind waduudu ba muy 20 nga teg bindaal waduudu ba muy 20 nga teg dégg nga mais nag waduudu yi waaw yëpp da nga koy yaatal bind sa tur moom tam sa tur ngay bind itam bu dee fatxu la nga bind fatxu si suuf noonu bind wala fidda nga bind ko si soo paree moom tam da ngay jël ci xamb bi ma la kii bi kànnaar bi ak caabi ji nga ubbee ko si biir tam moom tamit kéew ko waaye su boobaa tamit day am ay billets ñoom ñëpp boo leen sangoo da am ay billets xaalis yooyu def si biir bu si def xànjar nag def si billet rek billet wala boo amee jaaro xaalis nga defaale ko si waaw baax na si trop ngeen bàyyi ko xel waaw secret kànnaar bu garaaw bu am solo la kànnaar du wàllu ay diggante rek lay defar ay kii waaw kànnaar mën nañ la see tëjee bu leen fàtte kànnaar nit mën na jël sa tur moo tax fa ngeen def attention seen turu yaay yi ngeen divulguer partout wala nangam bu jëlee sa tur ak sa turu yaay def si lu mu si def ko si kànnaar bi moom ba tëj ko yow moom ñaan dëgg moo lay dimbale nga seen mbir di mën a dox ñaan dëgg ndax dañ laa tëj ni ngeen gisee kànnaar bi mu ubbeeku du tëju noonu la garaawee mën nañ see ubbi nit mën nañ see tëj nit te buñ la xasee ba tëj ubbi bi mooy nekk coow parfois yaa ngi gis bunt bu tëju parfois ubbi bi rek day nekk problème yaa ngi dégg waaw kon bàyyi leen xel si loolu nit ñi yenn saa yi si kànnaar yi nii lu ne dañ ko si def mën nañ see jël nit def ko si dara moo tax man bëgguma see soobu noonu lu bari bu la xasee ba def la si biir ba tëj la si rek man xam naa ay façon ñaan yi nga mën a ñaan ba dimbale ko loolu noonu ba loolu mën a ubbeeku ba kooku noonu mën a dem si sagom day xaw a doy waar bu gisee nit boo dem ba utiliser kànnaar day fekk nga sës sa doom sonal la gis nga ne kii bëgg na bopp nga tàggat ko sa bopp comme ça loo ko wax mën koo def wala sa jabar dëgër na bopp doo ko tere mu bàyyi mu ngi dox di dem fu ne mu ngi tërërëri dégg nga respecté wu kenn te bu la déggalee loo ko wax dina ko mën a def dana jaar si ay waaw nga def loolu ay faratal la yoo xam ne bu ñu ko mën a def pour mën a kii nit ki loolu kilifa yi sax dañ ko daan def waaw loolu kenn aayu ko kenn lu bon kay mooy def li ngay def ba pare jël nit ki tàggal ko sa bopp ba pare di ko kale di ko def na ko sudul noonu wala yu demee noonu loolu moo bon waaw loolu moom dara baaxu si mais lépp looy def bu jublu si lu baax rek baax na moo tax ñu def attention mu nga fee joxe fii dara te comme YouTube bi moom dafa fàngaaral ku nekk day ñëw di gis nit day ñëw gis dara dem def ko après yow nga am si bàkkaar bi te bu ko defee dafay jàpp affaire kànnaar yi moom dafa gaaw a jàpp dégg nga moo tax man affaire kii yooyu noonu secret yu si bëri dama koy kii waaw koy xaw a kii tuuti bu si ñemee wax waxi sër yooyu bu dee wàllu wërsëg la moom waxal nit ñi ñu am nit ñi moom nañ am ba doyal dëkk bi ñëpp am xaalis dégg nga ñëpp am xaalis na ñëpp am tawfeex su ko defee jàmm mën a am waaw xaalis moom dama koy ñaanal ñëpp ñu am ko xaalis moom nañ am xaalis bu bëri ñu ñëpp nañ am ay dollars yu bëree bari man see jàmm yàlla man see defal suñu ay mbokk man see defal ñëpp xaj si nañ am ay CFA yu bëree bari yoo xam ne dañ si mën a jàmm yàlla defal suñu mbokk
defal si suñu ay am di jàmm defal si ñëpp dégg nga nañ am ay euro yu bëree bëri itam waaw mu ngi noonu kon nag tey vidéo bi loolu la woon ñu ngi arrêté fii di li yéen wax ne da leen jox dig dajee rek bu suba ak jàmm incha allah tey kii secret candidat bi indi naa candidat bi waaye nag fii laa mën a yem si yenn mbir yi fii laa si mën a yem ndax lu tax waaw yu bëree bëri waaw mais nag ñu ngi yem fii incha allah di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah.